salaamaaleykum ami internet Dakar Live ñu ngi leen di ziar di am mbégte saa su ne jàkkaarloo ngeen fii ci Dakar Live TV bienvenue dans votre émission face à Paco face à Paco nag émission bi nii la demee saa su ne ñu indi naanam ci biir naanam bi sans métier bu nekk rek dafay mën a waxtaan ak moom tey nag ñu am suñu grand suñu kilifa muy grand Bamba Diop nekk le PDG de Feeling Dakar grand ñu lay ziar. maa ngi lay ziar di am mbégte ak contentement di nekk sa invité tey et puis voilà c'est un honneur aussi de nuyu le PDG de Dakar Live Massamba sama petit frère la donc Dakar Live sama kër la donc je suis fier d'être là. grand comme ni nga ko waxee da ngay am mbégte teew fii ñun tamit aussi dañuy am mbégte jàkkaarloo ak yow tey moom dañ la forcer Sénégalais yi xam la parce que à chaque fois tu préfères être dans l'ombre gars yi bëri xamuñ kan mooy borom Feeling Dakar mais tey ñu bëri dinañ ko xam dañuy dégg sa tur xamuñ la tey grand Bamba tey su ma la laajoon kan mooy grand Bamba ak grand Bamba lu ko dugal ci li nga xam ne mooy presse en ligne lan nga may tontu. waaw xam nga c'est une question boo xam ne des fois dafay jafee tontu waaye c'est très simple aussi donc Bamba Diop c'est un jeune boo xam ne un jeune sénégalais qui bu bëgg réewam nag bu bëgg Sénégal tey li ma koy wax fépp mu mën a nekk rek ci àdduna Sénégal moo ko gën a fukki junni yoon donc depuis très jeune nag ma bëgg showbiz bëgg culture donc même bi may nekk école en primaire dama doon tout le temps nekk membre Fosco xam nga di gérer des comités yoo xam ne damay nekk ci organisation bi tout ce qui est relationnel ak artistes yi relationnel ak voilà après ça aussi bi ma nekkee xawee màgg tuuti ma dugg ci métier animation donc commencé dans des radios ak Kaolack mel ni Sud FM Dunia FM xam nga donc ba après à Dakar ma ñëw aussi installé nekk ci commencé nekk quand même ci milieu mannequinat créé benn agence de mannequinat alors que j'ai jamais été mannequin mais lu ma neexoon aussi ma créé agence bi liggéey aussi ak des artistes j'ai été manager de beaucoup d'artistes yoo xam ne tamit xam nañ leen fii ñu ci bëri bon ñoo xam ne liggéey naa ak ñoom ay Soda Mama Fall ay Ngoné Ndiaye Géwél Yves Niang Mame Goor Diazaka j'ai travaillé beaucoup d'artistes loolu moom mu indil tam relationnel bi ma am tey ak artistes yu bëri ci Sénégal ba ni ma amee xelu tey avant que Feeling Dakar aussi ça c'est parti avec sama papa aussi le papa de Mass on avait créé Tar Magazine un journal magazine après à un moment donné duñ ko arrêté moi j'ai dit je vais continuer mais si beneen concept maanaam dugal ko ci internet après c'est là que j'ai créé Feeling Dakar mu nekk le premier magazine people du Sénégal sur le net donc un peu loolu moo nekk on a vu que ne grand bi mbapat na ba yegg si fi mu yegg si tey quoi voilà avant ñuy yegg ci li nga xam ne mooy Feeling Dakar comme wax nga ko sa biir wax mooy avant tout da nga def li nga xam ne moo nekk amoon sa agence mannequinat nga jékki-jékki dugg ci loolu lan moo tax nga bàyyi mannequinat bi dem ci li nga xam ne moo nekk presse en ligne bi ba créer sa Feeling Dakar boobu noonu waaw xam nga milieu mannequinat c'est un milieu bu bëri ay obstacles bi ma ci nekkee aussi nekkoon promoteur aussi d'événements j'ai organisé beaucoup d'événements je dis beaucoup bi ma ko waxee sax dafay bari parce que beaucoup moi je me rappelle même plus def naa affaire yu bari ay fii bon je peux dire que beaucoup de mannequins li yu bari ñuy gis tey ci télé bi ñu siiw liggéey nañu ak man dinañ xam li may wax et j'ai fait aussi des défilés partout au Sénégal dans la sous-région aussi et en Europe ci loo xam ne nit ñi xam ko ak ñu ñàkk ko xam def naa événement yu bari ay créé ay tey boo dégg yaa ngi doon dégg Miss Africité Miss Africité maa ko créé woon aux Allemands au Méridien lañ defee première édition bi Miss West Africa j'ai représenté Miss West Africa au Sénégal j'ai représenté Miss Université Africa au Sénégal je faisais des castings après un concours je prenais une fille je l'amenais au Nigeria ñu doon compétir et tout ça def naa aussi Barcelone Black Fashion Week en Espagne avec des partenaires espagnols ak benn partenaire sénégalais Aliou Goudiaby ma koy nuyu de passage donc j'ai fait beaucoup de défilés Miss donc yu bari élection Miss ay défilés ba benn moment presse bi daan ma bindoon ne le seul concurrent qui peut défier dem si yàlla si
Ambroise Gomis. ok moo koy jaal Sénégal. nga jaay Sénégal yëpp la bi sax. affaire bi demee ba bëri coow. ak agence de mannequinat yu nekkoon fii affaire bi dem ba commencé créer ay concurrence. waaw parce que tamit dama amoon fit. waaw. dem naa ba Cap Vert. de mes propres moyens organiser casting foofu ak Cap Vert pour jëlee fa Miss indi ko fii indi ko Sénégal. Sénégal. bi ma demee la télévision cap-verdienne s'est déplacée reportage yi mi ngi si internet bi YouTube. xam nga. ñëw def ak man reportage après nag dama jékki-jékki rek commencé nag am ay problème comme ku kaftal quoi. xaw ma lan la. on m'a dit am benn koo xam dafa ma doon jàppale. man gëwuma sax affaire sëriñ mu ne ma dina ma demal mu ñaanal la ma dem wax ko samay problème mu ne ma foog nga génn dëkk bi. ok te lu ñu bëri xamul donc j'ai quitté le Sénégal à cause de ça. kon loolu moo jar sa gàddaay nga dem ba fi lépp. lu bëri mosuma ko wax nag. parce que c'est un truc boo xam ne. dafa grave. mais moom bi ma ko waxee gëw ma gisaat keneen mu waxaat la ko. mais donc c'est l'heure de partir. parce que jaaxal nañu bëri grand mooy yow ba ngay dem. waaw ba nga fi dara quoi. Bien parce que sûr. kii dem mooy ki fi bawul dara. Bien sûr. nga ba fi sa affaire yu bëree bëri ba fi sa alal nga jékki-jékki rek daw dem noonu. là j'ai tout laissé bon voyage nag daan naa voyager sax def naa ay voyage dem ñëw mais à un moment donné je me suis dit il faut que je quitte le Sénégal c'est comme si on m'avait dit bàyyi Sénégal. benn waaye bu ñu xaftal nii rek mu bàyyi lépp dem quoi c'est que muy wane ne showbiz dafa grave quoi. dafa grave ouais. je te jure en ce moment là bu ma fi desoon peut-être mënoon naa si ñàkk sama bakkan. ouais. parce que dund naa fi ay guddi yoo xam ne damay tëdd di gis lu ne di yuuxu des choses yoo xam ne kenn xamul. et tey loolu nag moo gën a tax sax boo ma naan dañ lay préférer di la gis ci ginnaaw parce que ñemeetuma lii ñemeetuma toog la ñemeetuma dugal yenn affaires yi di wala ñemeetuma sax ñu may gis naan ma dafay wanewu wala dara. damay ñaan yàlla rek dem ak simplicité. nit nag ñëpp mënuñ la bëgg à l'unanimité. parce que des fois nit ñi dañ la dëkkal foo dëkkul. am na koo xam ne xamuma mën na ma séen rek dëkkal ma fu ma dëkkul mais c'est pour ça j'ai choisi liggéey bu may liggéey ak fu tur mën a toll. ak fu ñu ma mënti tudd man soxloo ma pour génn ne maa ngi génn liggéey mais man ki naa looloo taxoon ma bàyyi ko nga bàyyi ko. après ne daal naa xaw a làqatu toog naa ay at nag yoo xam defuma dara ba ni ma rebondiraatee dans le milieu. dans le milieu donc moo tax nga bàyyi li nga xam ne mooy mannequinat nga mu jaral la nga gàddaay dem bitim réew toog. tuuti ba dalluwaat ñëw mais ci biir loolu nit ñi ñu ngi dégg sa tur ba tey xamuñ la parce que tey sax xam naa ne ñu bëri dinañ jéem a xam kan mooy Bamba. Bamba ñu gis après nga teg li nga xam ne mooy Feeling Dakar bokk nga si ñu ko njëkk a teg li nga xam ne mooy site internet. on peut dire fii ci Sénégal am na nag ñu fi nekkoon. mais da nga ñëw nga defi leen avec les moyens de bord comme ni nga ko waxee yàgg say morom yéen fi nekkoon on peut dire comme Tange wala Gomis gars yooyu noonu mais nga ñëw forcer sa bopp ba ñëpp naan Feeling Dakar secret boobu noonu Bamba nan la demee yow ba nga teg sa bopp nekk au devant de la scène. bon tout d'abord pour man sax du forcing tout d'abord comme ni ma koy waxee muy man di yow di sama copain di Mass ku mu mënti doon je dis toujours il faut faire les choses naturellement. Ouais. c'est-à-dire dans la vie da ngay dëggu. benn parce que da ngay dëggu am fulla sa bopp fexe ñu respecté la. parce que man tey tout le temps dama koy wax ne amul kenn koo xam ne mën na taxaw ne mi ngi may jox ñaar dërëm pour ma def lii wala la parce que lépp lu may def dama ko mës a def ak dignité. surtout. gëm sama bopp mooy que naturellement j'ai jamais et toujours jub rek. damay fàttaliku comme li nga wax Feeling Dakar am naa fitu ne c'est le premier bokk na ci le premier site people su ma ko waxee. day ëpp. mais su ma lay fàttaliku ni mu tijjee ni mu juddoo dama toog di ci waxtaan ak sama benn xarit Papis Niang xarit management. en ce moment on travaille maag moom ñoo doon liggéey benn jour ma toog ma ne ko bay je veux créer benn affaire boo xam ne magazine lay nekk mais ci internet. c'est-à-dire au lieu que j'ai pas les moyens pour dem imprimer parce que c'est trop cher. minimum il faut 5 millions. pour def benn magazine presse boo xam da ngay génnee jaay journal yi. ma ne ko mais internet bi j'ai la possibilité créer benn plateforme boo xam ne y aura que les photos qui vont parler du am sax ay journalistes buy bind. da ngay def photo Paco Jackson Thiam mi ngi diw. wax benn Adja Diallo benn kii des célébrités un peu dans le milieu du jet set. on va mettre les photos et les titres. non c'est excellent loolu nañ ci xalaat. ñu teg ci quelques jours suñu benn monteur Alpha ñëw nañu mais booy gis ngeen affaire bi xew bi am ci internet bi lan la mu ne Feeling Dakar ñu tëj taj xool gis
li ma idée bi ma amoon. ok une semaine après ma dem gis webmaster bi fay ko mu créé Feeling Dakar. mu créé Feeling Dakar. donc je peux dire et en ce moment il y avait que Seneweb. Seneweb waay. moo fi nekkoon. donc je peux dire que je fais partie des pionniers. si mais loolu xam nga jarul sax wax. mais comme ni ma ko laajee rek. donc Feeling Dakar suñu amee fitu ne premier magazine people et puis moi j'ai dit magazine people. donc au début c'était benn magazine bu ñu jëloon def ko ci internet. def ko ci internet. voilà donc après comme ni nga ko waxee may saluer sama confrère yooyu ñoom Tange. ils étaient là ñoom Gomis. ils étaient là quoi mais pas comme ku yor site quoi. ok ok ñoom dañ cee nekkoon mais ñoom site. Gomis dafa liggéey ak Face Dakar. c'est bien pour leeral loolu aussi quoi. c'est quelqu'un que je respecte beaucoup ndeysaan. ku am jom ku mën a liggéey moom. Gomis waay. ba tey mi ngi États-Unis di dóor waaram ak beaucoup de dignité. mosul yàq liggéey bi aussi. c'est vrai que boobu ba xam na donc Face Dakar ñu koy woo Gomis de si mais ma koy big up. Tange aussi yàgg ci milieu bi. comme il le dit souvent ak ñeneen ak ñeneen. waaw macha allah. grand ñu gis tamit aussi ci biir loolu Feeling Dakar ba mu ñëwee fexe na ba imposer boppam. ba am li muy am macha allah mais après si ginnaaw gis nañ yeneen site aussi judd nañ ci diggante bi. ñu bëri judd nañ ci te wan nga ñooñu aussi yoon bi mu nekk say ay rakk mais dañoo gis ci showbiz bi. grand nga am ci benn taxawaay bu rafet a rafet boo xam ne ñëpp a koy rafetlu mooy artiste bu def dara. yow da nga koy taxawal génnee ko wane ko. mënuñ ne fii la Feeling Dakar far. mais tey ji am na yenn sites yoo xam ne man am naa fi du joxoñ leen baaraan ne fii lañ far. donc lan moo nekk ci ginnaaw liggéey boobu noonu ak nan nga koy defee ba nit ñi duñu la sànni xeer wala duñu la wax loo xam ne après yow dalay gaañ. xam nga tey damay nuyu ñooñu artistes yëpp quoi yàlla def na ma am de très bonnes relations comme ni nga ko waxee. mais ci fulla ak fayda. parce que man kenn mos ñemewuma ci woo ne ma. waaye baxal lii diw wala bindalal lii diw parce que waruma leen ko dama leen woon fulla ak fayda te ku ci am problème am naa fitu jouer rôle intermédiaire je me rappelle il y avait un problème qui avait benn affaire bu suscité woon problème entre Wally Seck Pape Diouf waay et Wally Seck barki Demba Ndiaye la ñu daje moom wax bu rafet bu mu wax ci man mu xaw ma mu bett ma sax bett na ma mooy mënoon na ko ci bañ a fekk parce que quoi qu'on puisse dire tey il fait partie des personnes les plus célèbres au Sénégal. donc tey nit bu toll noonu. am renommée bu toll noonu bu taxawee tiim la say moroom tiim leen mu ne leen kii li ma koy wax musuma ko wax. franchement parler. teg ci grand de peut-être maguma ko. il est reconnaissant parce que ñu bëri seetaan nañu affaire bi. grand Bamba je te respecte. taxaw répété waat ko c'est donc loolu lu ma ko wan la. te loolu laa wan ñëpp. Pape Diouf tey bu doon seede ci man da nga naan non kii xanaa dafa am nu mu demee ak parce que tam lu ma ko wan la donc man moom laay fàttali ñëpp damay maas dama koy woo ne ko defal nii ak nii. DJ Yves mës naa toll ba Paris mu am lu mu dugal ma woo ko ne ko tu es mon frère je t'estime beaucoup te nit bu mën liggéey la man la kenn dugal ci yenn détail lu ma woy tu as artiste bu am problème. au contraire Mbathio par exemple. Mbathio Ndiaye moom kii site yëpp commencé ko buux. Mbathio lii Mbathio laa mais j'ai été le premier à la défendre. di woo sama journaliste ne ko defal ma ay voix. dem gëstu léegi laa démentir li nit ñi wax ne ko waxal ko lu rafet waxal ko parce que wàññiwul la dara. Effectivement. nga jàpp nit bi doomu aadama doomu jàpp nga bëgg ko yàq àdduna ñun c'est-à-dire métier bi ñoo dafa sensible sur internet dafa grave tey li nga toog nii li ñuy wax nii xamoo fan lay yegg xamoo lan la mën a yàq ban intérêt la am nga toog waxal Bamba loo xam ne yow leeru la effectivement nga yàq àddunaam famille am ak ay doomam di subir kii boobu noonu tey Viviane bi mu demee à Los Angeles j'étais pas là-bas mais seq na ak moom loo xam tamit dinaa wax ak moom xam problème bi naka la demee bi ñëpp xëyee sit yëpp xas ko. ñëpp xas ko ñëpp sànni kii Viviane moo def lii dafa réew dafa def naa. j'ai dit à sama journaliste am na lu ma ci xam démentiral loolu. waxal ne demeewul noonu ak nii ak naa. mu rafet ñenn ñi sax xam ne mu wax un peu révéler un peu ce qui s'est passé. surtout. comprendre nga. bu daloon keneen muy yow. wala keneen ko doon xasit su ma mën a def noonu laay def. parce que loolu mooy rôle jullit. tey li ñu yor nii dañ xalaat alaaxira. dëgg la dinañ ko layoog suñu borom. bu ñu demee am na vie yoo xam ne ñu ngi koy yàq. te bàyyiwuñ ci xel. te site yee koy yàq ngir lan les internautes ñu ngi bind waaw xaalis moo tax ngeen def li wala vue
alors que amaana sax amul xaalis boobu ñuy wax parce que pour nga am ci xaalis dafa am investissement boo xam ne foog nga def ko ci ak liggéey boo xam ne foog nga def ko ci laaj sacrifice trop pour nga mën a am xaalis ci YouTube. donc ñun par exemple ku mel ni man passion la moo ma ci dugal mais du utum xaalis parce que depuis des années damay jël sama xaalis damay kër liggéey sama xaalis jël ko dugal ko ci te xaaruma ko ci léegi nag del xool bi su ma demoon bañ gis Bamba mu am benn yenn affaire rek di nga dégg nit ñi ñu ne wax yoo xam ne sax leeru leen parce que tey jii sax maa ngi dégg ay nit yoo xam ne ñi ngi wax loo xam ne leeru leen effectivement donc man comme li nga pour revenir à ta question njaaxaanaay boobu ngay wax rek relationnel boobu dëggu bi rek bi ma mel ak ñëpp triché wu ma ci faraluma kenn ñaanuma ñaar dërëmu kenn damay liggéeyal artiste sax defal ko dara mu pare ne ma dama lay jox lii ma ne ko merci maa la ko may ci xol barke alxuraanul karim c'est que noblesse boobu noonu ngay wone dafay baax souvent ñi nga xam ne aussi ñoo nekk ay PDG wu site aussi di xam ne boo yoree site internet da nga war a tëddee ñaanaay gis nañ Wally Seck def na ko tout récemment mu wax su lu rafet ci yow de même que Pape Diouf ak yeneen jeune talent yoo xam ne sax dañ koy def te loolu yaa ko liggéey mais grand def lu baax na dama ci wax rek parce que tamit wax na Wally mais di ko wax rek na ko moom moo baax parce que tey wax dëgg yàlla li ma def sama wareef la je suis sénégalais te fu ñu daje rek daf koy wax Paris taxaw nañu sama ñëpp taxaw sama collègue yi sama journaliste yi mu waxaat leen même chose ci man loolu nag dama ko ci gërëm et puis di wax ne ñëpp mel ni moom parce que damay wax ne y a beaucoup d'artistes artiste bu ndaw amul mais am na ñuy xam ne bi ñu jógee dugg ci art bi yàggul mais y a des gens yoo xam ne nañ leen jox cër boo xam ne mooy cër bi war parce que doomu aadama bi si àdduna simplicité ak wàcce sa bopp ak noob am benn loolu lu mu la mayul du la ko yàq c'est-à-dire lu bëri la mën a may loo gën a simple rek gën a am nit ñi doomu aadama yi kenn moomu leen waaw doomu aadama yi kenn moomu leen grand mais grand def lu baax comme li ma wax léegi dafa baax am na solo trop mais dañoo gis après yow bi nga nekkee bitim réew France sa liggéey mi ngi dox macha allah ñu bëri bu ñu amee événement sa kër sax la ñu dal mais après dañuy gis si ñooñu noonu surtout ñi nga xam ne ñoo nekk say confrères ci site internet yu bëree bëri yooyu noonu dañuy def ba si biir après dañuy am distance ak yow grand ñooñu dañoo jàmm wala lan mooy problème bi ak yow ak ñooñu bu ñu jékki-jékki rek gisatuñ la ñu nekk sa ginnaaw te yow ñooñu mën nañ ne war nga leen lu bëri ci milieu bi. non xam nga àdduna xam nga dañ toll si jamono boo xam ne peut-être comprendre ma sax fi nga bëgg a waxee mais parce que loolu pour te dire rek mooy que ni jot amatul. jot amatul man am na ñoo xam ne dañ may mere des fois duñ ma dégg fekk ne manque de temps la. xaw ma nag fan ngay waxee mais. non fi may waxee mooy dis-toi que ni rek jot amul. des fois dinañ bu ñu jugé doomu aadama. surtout jot mu amul ku nekk yaa ngi jot amul moom yaa ngi kërti mais nag être humain bi rek pour tëjaat. l'être humain est malhonnête des fois. waaw l'être humain tey bëri comme ni nga ko waxee comme li lu mel ni Wally wala Pape Diouf ni ñu mën a taxawee. ak niveau bi ñu toll. taxaw wàcce seen bopp reconnaître li nit bien fait wu doomu aadama bi. reconnaître ko wax ko publiquement du ñëpp ko mën. il faut vraiment être noble ak sincère pour le wàcce sa bopp waaw. donc vraiment j'ai de très bonnes relations nag ak ñi nga xam ne am naa ñoom relation. mais dis-toi aussi aujourd'hui suñu milieu bi ñu nekk dafa bëri xeex. dafa bëri xeex effectivement. te jaru ko. on est dans un mi ngi mel ne li ñu naan géej. yaatu na ku ne mën na napp. donc milieu bi ñu nekk tam yaatu na ku ne mën nga def li ngay def. mais dafa bëri ay xeex bëri ay wax yu ñaaw bëri yàqalante c'est pas la peine. mais daal xaw ma fi ngay waxee mais jot amatul. non fi may waxee peut-être xam naa lu tax ngay kii parce que tamit am nga fu li ngay wax professionnalisme bi ngay toll. am na yenn wax yoo xam ne souvent day baax doo mën a yegg mais dañ lay comprendre mais garaawul mais grand da nga wax léegi lu am solo mooy c'est le cas de Viviane Chidid Ndour. ñu koy saluer au passage bu nekk ku mën lu muy def macha allah ci activité boobu mu demoon fi nga xam ne mooy Amérique. donc ñu gisoon fa say naataango yu bëree bëri. ñoo xam ne ñoo yor site mais yow aussi tamit foog naa ni waroon nga fa am sa tànk peut-être déggante woon nga ak gars yi lu tax gisuñ la fa. ah non pour États-Unis ben écoute Las Vegas. déjà oowuñ ma. jotuñ laa contacté. non oowuñ ma peut-être soxlawuñ ma. ok après je pense que peut-être y a mon frère Babs. Babacar bi. sama frère là moom peut-être lu mu mës a def nag dina ma woo waxtaan ak man. mais xam naa boobu dafa jàppoon événement bi ëpp ko doole. après nag bi mu jeexee.
jour bi mu jeexee defe naa le lendemain ci la ma woo téléphone. ok ne ma woy maa ngi jégalu frère et tout bon événement bi ñëw naa expliqué quoi mais xam naa loolu la woon rek xam naa da ko fàtte wala soxlawul ma fa woon ñu soxla woon ñu dem fa et puis man sax moment boobu mënu woon dem États-Unis parce que France laa nekkoon. ok ay papiers yi ma yor dëkk France la. ok defe naa dañ tëjoon frontière yi. frontière entre États-Unis ak ok France. ok donc mënu ma woon dem France Sénégal laa mun ñëw wala yeneen dëkk. mënu ma woon dem États-Unis du moins. ok waaw donc loolu la. ok mais grand question bi ma lay laaj nii nag xam naa di nga ma xaw a ree tuuti en fait milieu bi dafa nekk milieu bu grave milieu sow bi surtout rawatina ñun si luñ nekk nii mu nekk suñu site internet yi muy man di keneen mais souvent dañuy dégg yenn moo ñu koy sànni yéen PDG ñu ne yéen promotion canapé da ngeen koy def mooy da ngay gis benn ndaw ñëw ne damaa bëgg mais mënul mais da ngeen koy proposer benn affaire même su mënee sax ngeen proposer ko benn affaire loolu noo ko yow mos nga ko dund wala loo ci xam. waaw lu am la promotion canapé c'est dans tous les secteurs. loolu mënuñu ko bañ mënuñu ko weddi. je me rappelle tout récemment maa ngi doon def benn ay casting benn ay entretien pour jël ay stagiaires y a eu pratiquement su ma nee ci 20 personnes 15 ay jigéen lañ. mais man gis naa ci ñoo xam ne ñëw nañ man maa leen entretenir mais dañ may wax est-ce que mën naa am sa numéro personnellement. ok mu woo la personnellement wax ak yow am ñoo xam da ngay dañ lay charmer. donc bu fekk góor yi nag yemuñu bu dee góor bu feew wala góor boo xam ne mooy loolu après da ngay profité situation boobu. donc des fois même ñi nga xam ne ñoo jiite dañ leen ciy dugal dañ leen ciy poussé xale yu jigéen ñoo leen ciy poussé. mais lu am la man nag yàlla dimbali na ma ba depuis 15 ans wala lu ëpp ba mu nekk yoroon agence de mannequinat daal def naa erreur bi. je le dis def naa erreur mooy que ni mës naa génn nag koo xam ne sama mannequin la woon. mais problème bi mu ma indil. problème bu grave. ah bon waaw léegi nag loolu dafa tax ma jàng ci ba mën naa ko waat ne. maa ngi devant l'écran. amul kenn ku mën a wax ne woy ñëw naa ko mu doxaan na. liggéey naa jigéen bu dul jigéen mu jinne Sénégal Paris. mais. depuis lors daal boobu. ku mu ci liggéeyal rek relation professionnelle la ñuy seq. mais du nekk relation boo xam ne day am leneen luy jéem am ci biir. non parce que boo xalaatee ci ginnaaw rek après. da ngay parce que loolu dafa ma yee. donc loolu bu mu yee mi ngi mel ne tey ñu naan. nit bu baadoola ak kuy doog a am donc da nga leen di xàmmee parce que bu fekkee ku yàgg am duñu wax mukk ne am daf la dab. c'est-à-dire pour te dire jàng kii la quoi. léegi tey yenn baadoole rek ngay gis ñuy am yenn comportement yi am xaalis changé parce que amuñu woon auparavant. donc pour revenir mooy que ni man j'ai vécu cette lu mel noonu. en arrière moo tax tey. ma mën a jël samay précaution moo tax tey ma mën a moytu. macha allah maa ngi moytu loolu nag lu am la. et que loolu tey ñu bëri daf leen yàqal. tey woykat bi bu yàqoo mooy woykat yi doon doxaan seen fans yi. di kii ak seen fans yi ñooñu woykat yu bëri nga gis tey ñu daanu. loolu moo leen yàqal. effectivement seen fans yi. kuy liggéey ak say employé di leen doxaanal di seq ak ñoom. bés dina ñëw da ngay yàqu. donc c'est dans tous les secteurs. mais quand tu l'évites jàll boo koy évité wul nag da ngay daal. macha allah grand tamit ñu dem rek ba tey gis nañ ne site internet yi plus de 100 wala 200 mu ngi Sénégal bëri na ay coow yu bëri ci métier bi muy ci présentateur wala ci présentatrice yi ñuy jël souvent dañuy wax ne yéenay luy njàkk yéen la parce que yéenay recruter nit ñooñu noonu ba gis nañ sax Sénégal Babacar Diagne wax ci grand lan moo sa taxawaay ci loolu aussi. waaw mais loolu moom gis nañ tout récemment benn acte bu ñaaw bu am. waay je pense que sax yow invité nga xale ci Sofia waay. donc war nga moom bi ma seetaanee sax émission bi déjà dama gis benn. dama gis laa dama ne lii contradiction la parce que. moom daf ne loolu ñoom ñoo ko créé. keneen la woon mu ne. après mu gisaat ci biir émission bi muy wax mu ne non xawma mu wax mel comme si que ni loolu nekk tamit lu ñëw naturellement ci émission bi. j'ai pas compris je me suis dit. après comprendre yow peut-être yow mi nekkoon ci émission ok mooy ci fin bi ba mu naan je m'en fous bi ngay wax wala. après daal moom comme si que ni daf ne dañ ko préparé. daf na woon jeu la voilà après bu ñëwaat mel ne luñ préparé mel ne luñ émission la naturellement saaga bi ñëw. liiru kii ko su sax ko xaw ma lan su ñu naan liiru li mu wax du dëgg xaw ma. effectivement parce que ñaari version la. parce que c'est deux versions différentes. donc du coup pour revenir mooy que ni ma ko waxee DTV la dernière fois kii damaa rus. et tey rus bi mooy en tant que comme ni nga ko waxee kuy jiite structure de communication. war nga rus. maintenant lii waral loolu mooy ñu bari xam nga site internet ak chaîne YouTube yomb na. waaw yomb na. xam nga tey
je pense que moo tax keroog mu doon wax ne il faut ñu ay solution soit ñu teg ko ci yoon. am ay kayit yoo xam ne da nga ko war a am. Babacar Diagne wax na si incha allah. waaw ñu teg la ci ay kii yoo xam ne soit nga am ay locaux. nga structuré quoi. surtout mais pas toog sa kër sa benn pantre yor sa benn machine lu la neex dugal. sa téléphone gis benn gel ci koñ bi am na jekk na rafet na. nga jox ko micro da ko demal jëlal ma diw. après aussi les invités aussi am nañ ci part de responsabilité. c'est vrai parce que man tey am na koo xam ne su ma woowee ne ma dama la bëgg a jël. man dinaa xool gëstu chaîne fi mu nekk. ndax c'est crédible chaîne bi ndax am na yenn ora yi. ki may invité kan la. ma def ak moom benn genre kii waxtaan xool wala ma xool benn affaire mu def doo ko mën a nangu. du ma ñëw rek ne la ok. taxaw ma la. bu subaa nga ñëw toog wax ma loo xam ne du ma ko mën a dindi. caméra yi bu ñu tàkkee aw ma force ñëw naan la effacer lii par force. comme li leen dal ñoom. émission bi pare na ñu jël ko dugal. donc yenn yi pour am buzz la pour et puis comme ni ma yàgg wax man de waruma buzz. te site aussi sama ñoo si yu bari nag loolu la ñuy wut c'est pour créer benn buzz wala site buy doog a juddu bëgg nit ñi xam ko mais c'est vraiment dommage et je pense que aujourd'hui il faut que yàgg nañ ko il faut état bi jël ci benn sanction comme niñ doon xeexee woy bi naan léegi ku jug woy bañ naan nañ jël benn police musicale aujourd'hui nag les sites internet sont en train de faire des dérives yu grave site internet yi chaînes yi te am nañ fi doole trop am nañ fi doole parce que internet fi mu toll internet moo toll foo xam ne léegi nit ñi dalatuñ sax seen télé man mën naa toog 1 mois. c'est vrai. wala ay weer du ma taal télé. lépp dama ko ci internet bi laa koy xool. donc tey bu la yàlla may force boobu. bu ko utiliser pour faire du mal utilise-le pour faire du bien. macha allah grand lu neex lu day mais dafa am loo wax léegi lu am solo loo xam ne da nga ko souligner mooy sa dem bi nga demoon DTV ci DJ Yves ñu koy saluer au passage nga wax fa wax bu am solo boo xam ne sénégalais après gisaan nañ sax site internet yu bëree bëri jëlaat nañ wax jooju nga wax parce que dafa am solo te dafa jar a bàyyi xel nee nga dund nga ko sax yow mooy da nga doon gis ay mannequin wala ñu bëri ñu nekk ci benn milieu di la proposer benn affaire ne defal ma lii. maag diw te fekk ne c'est archiment faux. waaw loolu je le redis pour rek ñenn ñi bàyyi ci xel. tey bëri na ñu siiw lool barki alxuraanul karim ñoo xam ne buñ may xool dinañ xam ne muy wax ñëw nañ ba sama kër di raam barki alxuraanul karim raam dimbali ma defal ma lii jàppale ma ci lii bindal ma lii est-ce que doo nu may def ba siiw c'est-à-dire loolu lañ doon wax ne siiw à tout prix waay donc tey jii nii loolu dafa grave da nga gis ku la woo ne la léegi nan laa mën a def pour am buzz pour nit ñi seen Sénégal xam na est-ce que doo ma bindal damay génn ak diw est-ce que doo ma bindal diw moo ma biiral te fekk dara dalu ko donc loolu yëpp am na te ba léegi nii je sais que mi ngi am ba tey man nag xam naa ne duñ ma ko ñemee wax parce que man am naa fulla ak fayda boo xam ne ak crédibilité boo xam ne te yu ñàkk fayda yu dama yàqal sama liggéey des fois sax sama benn kii war ma benn vidéo ma ne ko lii dañ ko dugal rek ci Facebook bi mais YouTube bi ça doit être vraiment tey boo demee ba inspiré ba jël ay millions def ko ci benn affaire bëgg am niveau boo yegg tey je pense que war nga mën a def lu carré donc ñun ñëpp dañuy bëgg nag peut-être des fois njëkkante am kii mais liggéey moom bu correcté rek c'est vrai que nag beneen problème am na le Sénégalais ne veut plus les choses correctes. waay Sénégalais léegi. gis nañ loolu aussi correct lañ bëgg. waay ay bënn say fii def yi fayda lañ bëgg ay wax yoo xam ne ay cas amul waay xaw ma luñ koy waxee mais tey da nga gis nga investir ay millions. teg benn plateau comme ñun ni ñuy waxtaanee c'est sérieux. dañ lay saboter duñ ko xool dañuy ñëw dugg moom. ñi ay waxu dox la kii la. ay waxu li ñuy wax ni ñun intéressé wuñu. ñu dem gis kenn kuy ñëw foofu di yuuxu. di wax ay wax yu ñàkk fayda. ñu toog di ko seetaan. waaw Sénégalais moom c'est malheureux. waay. léegi nag loolu mooy pousser tam yenn sites yu bari ñuy dem vers l'informel vers la médiocrité. waaw grand ñu ngi lay sant di la gërëm ci li ñu yombal ni ñu invitation bi ñu toog def suñu émission face à Paco mais aussi tamit di la ñaanal Feeling Dakar doon ay feeling page te di fàttali ko gars yi tamit aussi grand bi doomu Saloum la fierté la pour ñun Saloum aussi gars yi c'est bien ñu xam ko parce que ba ngay génn Saloum dafa yàgg donc gars yi day baax tamit gars yi xam ko grand looy tàggoo. en tout cas ma leen tàggoo mooy remercier leen Pape ma leen remercier di remercier le caméraman di remercier aussi sama petit frère le directeur de Dakar la ak Massamba moom damay def rek benn témoignage bu ndaw sama rakk la mais ku am jom la liggéeykat la dama ko wax tout le temps ne ko am nga jom
noonu la. bëgg nga sa bopp bëgg nga yow daal ñafe la xam quoi. ñafe la xam et loolu aussi man fierté la ci man quoi. bu ma gisee may fier parce que xam naa ne bi muy gën a nekk xale am na lu bëri tam daan na ko xool ci man. fierté la. tout le temps dama koy wax ne ko donc je suis fier de toi. donc xam naa ne yéen ñiy liggéey ak moom aussi. xam ngeen loolu te yéen a bokk jikko. parce que ay nit yu ànd rek. mën a yàgg c'est parce que ñoo bokk jikko. donc di leen ñaanal yàlla na chaîne bi nam bokk ci chaîne yi tudd Sénégal. parce que instant bi en un laps de temps vous avez pu mettre votre empreinte. ba tamit Dakar Live ñu koy gis. donc macha allah alhamdulilah et puis di nuyu Sénégal yëpp. di wax ne nag maa ngi jégalu ci kàddu yi boo amee lu dérivé rek xam nga suñu kii parce que nit day juum. peut-être ñu juum. et puis di nuyu ñëpp ñu nekk Sénégal ñu nekk ci diaspora bi. ñëpp daal di gërëm ñëpp aussi. en tout cas merci. je suis très content ci invitation bi. merci grand ñu tamit ñu ngi lay sant di la gërëm ami internet yéen a ko gisandoo seen émission face à Pago la woon tey nag ñu amoon gan gu màgg mu suñu grand nekk le PDG de Feeling Dakar Bamba Diop donc di leen jox dox daje nag ba beneen yoon fii ci Dakar Live mais tamit aussi di remercier boo xool sama caméraman bi à chaque fois mu ngi sacrifié wu pour émission bi di gën a taar parce que moo nekk si ginnaaw du feeñ man maay feeñ mais moom moo yor liggéey bi yëpp di leen wax ne leen c'était à Papa Ndéné Ndiaye à la présentation di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live jërë ngeen jëf.